mbokku site internet suñu live TV dañu leen bu baax jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek kàddu yi nga xam ne Pape Alé Niang dina ko yëkkati rek ni ki tey jii nee na kii di Ousmane Sonko nag parewul benn yoon pour jàkkaarloo kenn koo xamante ne rek ci ndigalu Antoine Félix Diome nga daal di bawoo ko ñu fàttali leen nag kii di Ousmane Sonko nee na laataa ñooy def ab médiation rek nañuy fexe rek ba dindi séquestration bi nga xamante ne nag def nañ ko jamono ji moom ak njabootam tàggatémbe bépp activité am dem ak dikk ba ci loolu nag ma ngay ñaax bu baax nag gouvernement bu Sénégal mu daal di dindi mbir mu nu mel ci nu mu gën a gaawee ba tax na nag moom Ousmane Sonko ne fa mu nekkoon démb ak tey nag fa la gën a nekkaat ndax jamono bi nga xamante ne nag ñu ngi koy def naqar ak di ko xeeñ li nga xamante ne nag moom mooy ak yelleef dooma ak yelleefam du ko teree doon benn yoon candidat waaye nag dina fexe ba continuer combat boobu bu dul dara rek mu vengé wul ñi nga xamante ne nag ñàkk nañ ci seen bakkan nekk ay ndaw yoo xamante ne nag ray nañ leen ci ray boobu métti métti fàttewul tamit benn yoon jamono ji nga xamante ne nag ñenn ci ay ndaw yi ñu jël rek nëbbu leen jant bi ndax moom mi waaye nag kii di Macky Sall rek bu ko yeboo rek mu daal di xam ne kii di Ousmane Sonko parewul benn yoon nag pour tekki tànkam ndax dina nekk li nga xamante ne nag moom mooy candidat ci élection 2024 yu ñu dëtmal di kàddu yu Pape Alé Niang